jot suñu vidéo saa su nekk dañuy abonné fii ci Abdou Info askan wi ñu partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci maam yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi comme ni Abdou Info indi leen ay xibaar yu wér. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خدمه إلى يوم الدين. mbokki julli yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi sunu waxtaanu tey wi mi ngi jëm ci xaqi waajur, maanaam li war doom ci ay waajuram. mbokk yi yàlla dafa bëgg ñu fonk sunuy waajur, warmaal leen, di leen taral, di leen toppatoo, di leen yërëm, di leen ñaanal. ñu bari ci sunu jamono ji nag umpule nañ lool li leen war seen digganteeg seeni waajur. moo tax léeg-léeg ngay gis ñoo xam ne teguñu fenn seeni waajur, di leen doyadal. am na sax ñuy dogoog seeni waajur ci lu dul dara. mbokk yi bu ngeen xamoon ni sunu borom bëggee nu fonke ko sunuy waajur, kon sunu dund gépp dinañ ko def ci liggéeyal leen ñoom sunu waajur, di dabu seen bànneex fu nu toll, lu nu am jox leen, seenu bëgg rekk di sunu bëgg. bu ñu xamoon ni yàlla bëggee nu fonke leen ko ñoom sunu waajur yooyu, kon luñ ñu teg lu mu diis nu tegoo ko. mbokk yi sunu borom subhaanahu wa taala wax na ci téereem bu tedd bi ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. digal nanu, dénk nanu nu bañ a jaamu kenn ku dul moom subhaanahu wa taala, te rafetal nag sunu digg ak sunuy waajur. nga xam ne kon moom subhaanahu wa taala bim ñu santee ñu bañ koo bokkaale ak dara, lam ca teg mooy fonk sunuy waajur. kon waajur for na lool bokk yi. sunu borom teg ca ne imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. bu leen wax lu ñaaw, bu leen def lu ñaaw. tafsirkat yi nag ku ci mel ne ibnu kathir wax na ne li gën a ndaw ci wax ju ñaaw mooy at taafif, maanaam wax leen uf nag day wone mer, mel ne koo jéppi nga koy wax. kon moo tax suñ borom ne nu bu leen wax uf. Ataa ibn Abi Rabaah nee na wala tanharhuma mooy bul sànni sa loxo say waajur. loolu tamit di jëfi ku mer moo koy def. kon uf moo gën a ndaw ci wax ju ñaaw, sànni leen loxo moo gën a ndaw ci jëf ju ñaaw. loolu kon di wone ne yàlla tere na noonu ñuy jëmale sunuy waajur li gën a ndaw ci lu ñaaw, muy ci wax walla ci jëf. gannaaw loolu nag sunu borom nenu wa qul lahuma qawlan karima. nañuy wax ak waajur yi wax ju nooy, wax ju teey, wax ju rafet, ànd aki teggiin akuk wegeel akuk màggal leen, comme ni ko ibnu kathir waxe qawlan layyinan tayyiban xasanan bi ta'addubin wa tawqiirin wa ta'zimin. kon bokk na ci farata yi ëpp solo ci farata yi, maanaam warte fii gën a màgg warmal sunuy waajur. kon warmal sunuy waajur bokk na ci warte fii gën a màgg. sunu borom teg ca ne waxfid lahuma janaaxa dulli min arrahmati.
wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. nañuy wàcce suñ bopp, maanaam nañuy toroxlu ci ni ñuy jëflanteeg suñuy waajur mu ànd ak yërmande. te bu ñu doonee ay mag nag wala ñu faatu woon ñu ginnaaw wuy ji seen borom subhanahu wa taala, nañu leen di ñaanal yërmande yàlla comme nañ ñu yare woon ba ñu mën a gudd dara, xamaguñu dara, ñu yërëm ñu lool, di ñu teete, di ñu won yoon. mbokk yi, sunu borom bëgg na lool ñu teg suñuy waajur fu kawe kawe, ba tax na moom sunu borom subhanahu wa taala lu ci bari bu ñu digalee li nu war sunu digganteeg moom ba noppi da cay teg li nu war sunu digganteeg suñuy waajur. misaal mi mooy aaya bi ñu njëkk a wax, wa qadaya rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. gannaaw bi mu nu santee jaamu yàlla da caa teg ne nanuy rafetal sunu digganteeg suñuy waajur. mu ne waat wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. gannaaw bam ñu ne jaamu leen yàlla te bañ koo bokkaale ak dara, da caa teg ne te ngeen rafetal seen diggante ak seen waajur. waxaat na tamit ne anushkur lii wa li walidayka ilayya almasir. gannaaw bam ñu digalee ñu sant ko moom subhanahu wa taala, da caa teg nu sant suñuy waajur tamit. sant gi yàlla nag mooy sant ko ci xéewal yim ñu defal te kenn mënu koo lim. sant gi suñu waajur gim ñu sant mooy sant leen ci yar giñ ñu yar, teete ñu ba ñu mën a demal suñ bopp. at-Tabari nee na ilayya al-masir ji ci yàlla teg mooy ne fa kanamu yàlla lañuy mujj, te moom mooy ki nga xam ne moo ñuy laaj ndax santoon nan ko moom subhanahu wa taala ci xéewal yim ñu defal, ndax santoon nan suñuy waajur, ndax doon nan rafetal suñu digganteeg ñoom ngir coono yi ñu dajoon, coono yi ñu doon jànkonteel ci yar ñu, ci teete ñu, ci yërëm ñu. daañu ñëwaat incha allah ci tomb bi. yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin. Video saa su nekk dañuy abonné fii ci Abdou Escalante Partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngir bokk ci membre yi ko njëkk a jot